Waarwi TV. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokk jullit yi, mbokk daara ji, noo ngi leen di nuyu tey jiital nuyu bi ak ziyaara bi sunu sang bu baax bi Seex Muhammadul Muntaqa te di ko ñaanal gudd fan ak wér ba lépp lu mu naal mu sottal ko te ànd kook murit yépp ci daraja Sëñ Tuubaa. di dellu si di nuyu borom bërëb bi te di ko ziyaara muy Seex Muhammadu Lamin Siise borom liggéey bu rëy bi. di ñaan sama borom gën a barkeel liggéeyam, gën a yaatal ak liggéeyam ba lépp lu mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Sëriñ Saaliw sama borom defal ko gën ngaa rafetuk defalit ci daraja Sëñ Tuubaa. ginnaaw bu loolu jàllee, ñuy nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew ci jotaay bi it mooy jotaay yi ñu baaxoo amal ci biir koor gi mu doon ay waxtaan yoo xam ne yu am solo lay doon, ñu ci waxtaanee lu aju ci diine rawatina lu jëm ci wàllu koor. bis bu set ñuy dalal kenn ci kàngami daara ji, moo xam ñi ci biir daara ji mbaa ñu fi génnee. tey nag yàlla dogal ñu ànd ak sunu mbokku taalibe, sunu jëwriñ sëñ Cheikh Abdou Niang doon ko ràññeeku lool ci bërëb bi. Cheikh Abdou Niang nag mu ngi ganee àdduna dëkk bu ñuy wax Touba Kër Ibra Gueye, foofa la ganee àdduna. yàlla dogal ba mu tollee ci dal jàng ñu jox ko nijaayam boo xam ne nun waa daara Sëñ Siise miin nañ ko, muy Cheikh Abdou Gueye ñu gën koo xam ci Mara. moo ko dalal jàng, moo ko taxawu wit ba alawaam yegg ba mu bind fa 2 kaamil comme ni ko doomu soxna yépp di defee. ginnaaw bind gi 2 kaamil mu tàmbale fa am njàngum xam-xamam ca moom. yàlla dogal mu jàng fa yenn téere yi. sëñ bi xam ne jamono daa xat te seet na ni Cheikh Abdou mi ku ko taxaw war naa mën a xam lu bare bari, muy indi ko fii Touba boole ko Cheikh Mahamadou Lamine Cissé mi nga xamante ni géej la ci xam-xam. Abdou ñëw fi amul nangu lool wax dëgg ba lépp lu ñuy tëral ci majaalis fii la ko tëralee ci fànn xam-xam yépp. fii la wéyalee njàngum fiqam ba yegg ca téere boobu ñuy wax Xaliil. fii la ko jàngee, fii la dalee tomb naxu yi comme ni ñu ko baaxee dafee ci bërëb bi rek, wala ñu la dalal ajurum yi dalal la tomb yi. fii la jàngee tomb yi, fii la ko jeexalee jàng ba jeexal alfiya. moom sax bu jot naa bokk ci ñi jàng teyu alfiya, téereb Cheikh Mahamadou Lamine Cissé boobu yàlla na yàlla dolli barkeem. fii la jàngee wàllu bayaan ak lenn it ci arut, loolu lépp fii la ko jàngee ci daara Cheikh Mahamadou Lamine Cissé. ba mu yeewee ko fii ci daara ji wéyal am njàngam dem ci Cheikh Moustapha Dieng mu ñu miin moom it ci bërëb bii, ndax bokk na ci ndawi bërëb bii, bokkoon na sax ci ñi nga xam ne teewoon nañ jotaay yi fii. mu dem ci Cheikh Moustapha moomee wéyal fa am njàngam lenn lu aju ci wàllu balaaxa ak yu mel ni ñoom. daan na demit ci boroom xam-xam bu ñuy wax sëñ Wilaan ci Saam, daan fa yokku wàllu xam-xamam ci wàllu luxa ak yu mel ni ñoom. daan na jàngit ci sëñ Jiili Mbàkke Dendey, waaye taxul njàng ma yàgg. teewulit nag mu ngi wéy di jàng xam-xamu xiraa, wàllu rafetal wàllu njàngam ci wàllu tajwid ak yu mel noonee. kon Cheikh Abdou ku jàng ñor la. teewul it mu yor daara ju mag fii ci biir Sàmm, yor fa mbooloo mu bari
di jàngale alquran xale yi di ko mokkal di ko bind. mu yor fa it majaalis boo xam ne mu ngi jàngale fànn xam-xam yépp, mu ngi jàngale naxu, di jàngale luxa, di jàngale it sira, di jàngale it fiq. kon xeetu xam-xam yu ñu xam ci suñu majaalis yépp mu ngi koy jàngale ci daara. kon tey Cheikh Abdou Niang moomee moo ñu war a defal suñu waxtaanu tey. waxtaan bi nag mu ngi aju ci laylatul xadr. ñëpp jàng nañ ci alquran sama borom naan inna anzalnahu fi laylatul xadr, laylatul xadri xayru min alfi sahr. tey nag Abdou Niang ci guddig laylatul xadr googee lanu war a waxtaanal. laylatul xadr mooy guddi góog ci lañ wàccee alquran, mu doon it ci biir weeru koor. kon tey ñuy taataanee ci Cheikh Abdou Niang njariñ yi nga xamante ni mën nañ koo jariñoo ci laylatul xadr, mu ñu ci yokk a soññ ngir ñu bañ koo sàgganee, ndaxte kat bis boo xam ne xamul fu mu nekk ci bisi waaye génnut bisi ku la ci soññ ku ne nga war caa gën a góorgóorlu. kon bu ko defee ñun ñëpp rek ñu may ko nopp tey xam ni nag ñu ngi ànd ak site bii ni ñu jël muy Waarwi TV, muy site bu am pas-pas lool ci li muy def. bi mu tàmbalee ba léegi mosuñoo gis muy wane lu mel ni ak yu xat. ñu ngi koy ñaanal moom it suñu borom yëkkati siitam bi ba yeggale ko fépp fu télé di yegg ci réew mi. di ko sant bu baax a baax a baax ci ay taxawaayam, di ko gërëm tey rafetlu lool pas-pas bii mu ciy àndal. kon bu ko defee daal ci gàttal kooku ñu leen wax mooy Cheikh Abdou Niang. ñu koy taaxirlu bu baax mu fas yéene jàllale li nga xamante ne la bëgg a jàllale insha allahu rabbi. a'uuzu billahi samii'il aliim minash shaytaanir rajiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin al amiin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp di jiital sunu nuyoo sunu siyaara saaxibu fadila cheikh Muhammadin Muntaxa, di ñaan sama borom yàggal ko fi te sàmm ko te aar ko ba naal yi mu fas yéene liggéeyal maam ju tedd ja mu àggale kook jàmm. waaye noonu la ni siyaaree xalifa Baay Faal muy sëriñ Amdi Xadi, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax. di siyaar sunu kilifa gu mag gi muy borom barab bi muy sëriñ Mouhamadul Amin Siise, ñoo ngi koy siyaara bu baax a baax. di ko nuyu te di ko ñaanal sama borom dooli ko tawfiix, dooli ko wér, dooli ko kàttan ba naal yu rëy yi naal yépp sama borom àggale ko jàmm te mu fekke ko. di am mbégte bu baax a baax nag ci jataay bii, muy jataay boo xamante ni xam na ni jataayu nafar la, jataayu fàttalante la. ndax barab bi ñu toog moom buñ fi duggee rek wala buñ ko séenee rek ci écran suñu xol lay dal, suñu xol sedd, ngir dafa def ci suñu dund loo xamante ni mëne si ko fàtte. muy barab bii ndax keno yi am na keno yoon miim lool, waaye rawat na nag jëmb yoo xamante ni yàgg na lool bokk ci jataay bi ñuy tey ñuy jàkkaarloog ñoom. kon loola ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax. barab bi daal mooy doon barab boo xamante ni barab bu ni bàyyi xel la, doon barab bu suyee sunu dund suyee lu rëy rëy, doon barab boo xamante ni mënee su ko fàtte, ñun dootuñ ko fàtte. suñu ci wooyee nag ngir ñu dikk di nafarante yi yéen xëy na loola mbégte lañ ciy am. kon nag dañuy dugg ci waxtaan rek muy am mawdu bu ñu joxoon ni ko sëriñ bi waxee muy laylatul xadar ak wa aaxiru asri min ramadan. laylatul xadar nag kenn ku ne jàng na ko ci alxuraan muy inna anzalnahu fi laylatil xadar. mu doon guddi gu tedd, guddi gu am solo, ndax sama borom dafa am teraanga joo xamante ni da koo defal xeetu yonante bi alayhi salaatu wasalaam. muy at mi bis yi dafa bëri, waaye dafa am bis yu mu leen jagleel defal leen ci mu doon bis yi gën ci bis yi. loola bokk na ci rek muy lu mel ni ñaare xiidi, wala lu mel ni nisfu saxbaan, wala lu mel ni yowmul jumaa, wala lu mel ni fukki fan yi sil xijja. bis yooyu yàlla dañu ko terale def ñu muy bis yoo xamante ni dañuy wax ne bisu nguyu ñaan la, bisu jaamu yàlla la, bis yu tedd la. loolu nag fonk gi yonent yàlla fonk xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko waral,
waaye nag defal ñu génn guddi goo xamante ni muy wax guddi laylatul qadar mu doon guddi goo xamante ni alxuraan moo ñu ko nettali ni xayrum min alfi shahrin guddi goo xamante ni moo gën junni weer te junni weer nag buñ koy gam-gamle dana bëri lool niiwaane jamono ji bu koy dund ndax daanaka juróom-ñett fukki at ak ñeenti weer dana ko matt wala mu jege ko loola nag mu doon guddi goo xam ne ngëneel dafa bëri lool yàlla teral ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam teraanga ju rëy rëy danañ ci ñëw léegi nag guddi googa nag leen rek la am mooy kañ la daal mooy loo xam te ni xëy na boroom xam-xam bi wuute nañ ci wuute gu yaatoo yaatu muy kañ la ndax ñii dañoo jàpp ni guddi gi moom faaw ni ko indee nettali ci ab hadis muy xool leen ko ci fani tool yi te ci fukki fan yu mujj yi la fukki fan yu mujj ci bisi tool yi ñenn ñi sax dañ koy jàppee muy ñaari fan ak juróom-ñaar ma am na ci suñu mbokk yoo xamante ni moom date boobu rek leen jël di ko dundal def ko muy guddi googu muy ñaari fan ak juróom-ñaar léegi nag xist solos na bugga muy xekkama ba mooy dañuy bëgg nit ki comme que xamu ko fukki fan yi mujj yëpp mu jàppe ko guddi gu ñett mu jàppe ko muy laylatul qadar mu jàppe ko di ko dundal waaye nag li tax ñu tuddee ko laylatul qadar loola dañuy wax ni tedd ngay bis bi la am ñu ne alqadaru gi firi dogal xam ne bis booba li alxuraan ni fiiha yufraqu kullu amrin hakim xam ne ñenn ñi dañuy jàpp ne nitu saxbaan la ñenn ñi jàpp ne mooy guddi laylatul qadar xam ne mbir yépp si la ko sunu borom di àtte muy bis boobu waaye kañ la nag ñu ñett gis ay bayit yoo xamante ni wax na ni sëñ bi moo ko nettali xëy na bu dee tënk bu moom mooy lakasa niyatun moom siiw na di defu ko xëy na gaañu baax ñi ñoo ko fi defoon moom it fi la ko fekk ndax ci téere bi mu nekk muy addiyatu sana téere boobu sëñ bi defu ko bëri na ñu koy askane sëñ bi waaye sëñ bi defu ko kon tënk boobu moom sëñ bi defu ko waaye fi la ko fekk xëy na ñim yoroon xëy na tënk boobu leen sukkandiku woon ndax gis na ni ñun murit tënk boobu la ni jàpp waaye am bayit yoo xam ne dañ koo gis te jàpp te ñi ko gis dañ ko askane ndax dañ ni xaasil abyaati katabaha al-cheikhul xadim xali ridwaan baaxil xadim dalilan waadixan liman yuridu ahyaahu xaasil layla mubaaraka muy bayit yi daal nee nañ sëñ bee ko def mu doon ab tegtal bu leer ci koo xamante ni dafa bëgg a dundal guddig laylatul qadar ndax danoo wax ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ko yàlla xamaloon waaye bi mu demee ba bëgg fee jógee sama borom da ko fàttaloo waaye nag kenn ku ne xam na ni gaay yàlla yi nag kenn ku ne am na lu la yàllay xamal rawati nag ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba xaadimul Mustafa jàpp nañu nag bayit yooyu li jàpp ni moom ko def danoo gis tariqa bi yëpp fu tënk foofu la ñuy sukkandiku te mooy doona ko yaa man laylatul qadri yarum nadman ata bi ma haka ahlul hulum qad axbaraha bi annahu takun fi nisbatil axiri istabiin mu ne yow mi bëgg a xam yow mi saakoo xam laylatul qadar jàppal way wi ma wayal la ko lu ci mën a am daal ci xaaj bu mujj ba lay nekk faaw moom ci xaaj bu mujj ba lay nekk teg ci nii in istaalla ramadanul azam bi laylatil isni yaa man tafam fa laylatul qadri takuna daiman fi taai bahdal yaay hinda man hada mu ni bu dee weer wi dafa feeñ guddik altine kon da ngay xam ne laylatul qadar day nekk fukki fan ak juróom-ñeent ci lay nekk fekkee weer wi dafa feeñ guddik altine kon laylatul qadar day doon fukki fan ak ñeent te ñun gis na ni tënk boobu dafa mel ni moom la ni sukkandiku ci lañ koy topp mu ni lakin in istaalla shahrun nusuk yawma thulasaa'i fa laylatu hak nee na weeru jaamu yàlla bi ndax weeru koor weeru jaamu yàlla la fekkee dafa feeñ bisu talaata xamal ni de kon laylatul qadar dañ koy jàpp ci ñaar fukki fan ak juróom te ñaar fukki fan ak juróom niwaat fa haysuma yalax bil arbaa vizai baadal yaa nee na fekkee weer wi dafa feeñ bisub àllarba kon da ngay xam ni laylatul qadar day nekk fukki fan ak juróom-ñaar waaye fekkee nag dafa feeñ bisub alxames comme day doon kajin mooy tënk mooy ñaari fukki fan ak ñett ñaari fukki fan ñett fekkee dafa feeñ bisub ajjuma moo ne day doon ñaari fan ak juróom-ñeent
bu dee dafa feeñ bisub samedi nag xam ni day doon ñaari fan ak benn bu dee dafa feeñ bisub samedi. bu dee dafa feeñ bisub dimanche comme ni ñu dalee ci weer wi mu ni day doon ñaari fukki fan ak juróom-ñaar loola mooy tënk bi nga xam ne gis nañ ko ñu ni sëñ bee ko def te xëy na nag li tax ñu koy wéeral lenn la rek mooy dunni wayu daa dama dunni dara waaye dañ naan gis na ni tariixa bi ndaka jekk noonu lañ gis ñun murit ñu koy dundalee noonu waaye nag mu doon guddi ko tedd guddi goo xamante ni nett na ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekk nettali koo xamante ni ci waa Israil la koo xamante ni gis na ni daan sol ngànnaay di xare junni at xare na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nettali loolu jullit ñi yéemu ci lool yonente bi ni leen jox nañ leen guddi goo xamante nii moo gën diirub xare boobu ndax guddi googu tanazzalul malaikatu war ruuhu fiiha malaayika dañuy wàcc ak ar ruuga nag ñenn ñi ni mooy jibril day wàcc ci guddi googu loola nag teddangaay bis bi moo tax xam ne bis boo xamante nii bu jotee dañuy malaayika yépp dañuy wàcc ci suuf ba ci jibril sax mi nga xam ne mooy kilifa ak malaayika yi dañuy wàcc ca bis boobu wàcc gi nag ñii ni dañuy wàcc ba ci suuf si walla am ñu ni dañuy wàcc ba ci asamaani duniyaa kon loolu bokk na ca teddaay guddi googu loolu la ma ci wax waaye bokk na ca teddaay ngi guddi googu mooy lan suñ téere bu tedd bii mi ngi xam ni mooy li gën ci kaw suuf te mooy li nga xam ni ci la nit ki teddee àdduna ak àllaaxira mooy téere bi nga xam ni mooy alquran te mooy teqale dëgg ak la ca ginnaaw dëgg ca guddi googu la wàcc gi nag ñu ni guddi googa lañ ko wàcc ci mbëmbëstal lépp guddi googa la wàcc ci lawhul mahfuus waaye bàyyi ko ci lawhul mahfuus ñëw ci asamaan ci àdduna waaye guddi googa la wàcc jumlatan nag wàcc mbëmbëstal ci lawhul mahfuus bàyyi ko foofu ñëw ci asamaan ci àdduna asamaan ji ci suuf xam ne foofu nag la tàmbalee ci asamaan suuf su leen ko jëlee di wàcc ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam xam ne bi mu wàcc yonente bi moom lépp wàccanduwul bu nee guddi googu la wàcc di caagi ne guddi googu rek lañ ko jël sol ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam déedéet guddi googu la bàyyi ko ci lawhul mahfuus ñëw ci asamaan ci àdduna ñu naa ko baytul izza ci guddi googu la wàcc waaye nag bi mu ñu tàmbali ko nag di ko wàcc di ko jaarale ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci diirub ñaari fukki at ak ñett xam ni diirub ñaari fukki at ak ñett ci la ko jàng xam ne dañuy xool xissa bu xew rek wala luy xew jibril ñëw waxal ko wàcce ko ci moom luy xew comme ni ngay jàng ci alxuraan yasalunaka xanil lanfaali qul nangam yasalunaka anil xamri wal maysir qul nangam su la laajee nangama nangam nel nangam aayu ñëw bu la waajee nangama nangam nel nangam aayu ñëw loolu nag wàcc googu moo am diirub ñaar fukki at ak ñett waaye guddi googu moo doon guddi ko tedd bokk na ci yi nga xam ne bëgg nañ ko ci def lool muy di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax dañoo ñëw ci ab xadis kon naa abi abdullah ibn abi hafs al kabir moo ko nettali dani dafa am waajoo xam ne dafa faatu nekkoon ca kuufa boroom xam-xam yi gis ko ciy nelaw ni ko waa yow maa faala llaahu bik ana lan la yàlla defal moom mu ni saa boroom di jéggal na ma ñu ni ko waa ana sababu lu tax sa boroom jéggal la mu ni xanaa julli gi ma daan julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax saa boroom jéggal ma nii képp koo xamante nii ay këyiti jëfam dañ faa fekk salaatu ala nabi kooku rek day am ak njéggal kon naka la ni bëgg bañ a jéggale koo xamante nii làmmiñam da koy wax xolam di ko wax ñu ni loola danoo bëgg koo def lool ci guddi googu waaye bëgg ku fay jàng alxuraan bëgg ku fay tudd yàlla ñu ni guddi gu tedd googu muy guddi gu laylatul xadar ci la yàlla di dogalee mbir yi ba geneen guddi di ñëwaat
ba guddig laylatul xadar ñëwaat. ba ci alxadru gi sax am na ñoo xam ne dañ ci indi wax yu bari ñii naa alxadru dafa yore maanaam dayqun ndax wax naa léegi malaayka yi dañuy wàcc ñu ni nag malaayka yi xëy na wàcc gi ni wàcc te malaayka yi seeni lim yàlla rek xam ni mu toll moo tax ñu ni boobaa suuf si day xat moo tax ñu koy tuddee dayqun. ba ci sax jibril ba ci wax dañuy wax ne jibril dana wàcc ci guddi googu ndax tanazzalu malaayka war ruuhu fiiha ruuhu googu dana am ñu ni mooy jibril. moo tax ñenn ñi ni guddi googu loola da ciy am guddi googu nag dañoo jële ci Xabbaas radiyallahu anhuma mooy Abdullah ibnu Xabbaas mu nettali benn xissa ku ni tuddee xissatu Zamhoon al-Ghaasi te xissa bu siiw la ci laylatul qadar. Zamhoon dafa bokkoon ci waa Israil ndax lu jiite lislaam la fi nekkoon lu jiite diineel islaam doonoon ab xarekat ndax wax na ni moom xare na junniy weer yoroon ay ngànnaay yu rëy xare na junniy weer te gisuñ ci moom benn jumtukaayu xare gisuñ ko ci moom te heure bi xare day rey ci ñi muy xareel yéefar yi muy xareel lim boo xamante ni kenn mënu koo takk kenn mënu koo lim moom Zamhoon lim bi muy rey ci ñoom kenn mënu koo takk kenn mënu koo lim. yàlla defal ko teraanga ju rëy rëy xam ne moom bu xanaa ni bu mosaana mar am ndox mooy génne ci ay bëñam mu naan ndox mu neex mu sell mu naan ko wax na ni bu xiifaanee ndawal rek mooy sax mu jël lekk bu mosaana xiif moom Zamhoon noonu la daan def bis bu ne daan xare nag ba am lu toll ba ak dundam wëy lu toll ak junni weer te daan wax ne junni weer mooy 83 juróom-ñett fukki at ak ñetti weer am na ñu ni mooy loolu loola xare na ko moom Zamhoon ba yéefari daal xam ni kii moom lottu nañ ci moom mënatuñ ko ci moom dara ndax diir bu toll noonu koo koy xareel juróom-ñett fukki at ak nàngam mënoo pexe ba gañe ko xam nga ni kii nag moom mënatoo ci moom dara ñu yéemu ci moom lool waaye xam nañ ni lu fi yàgg la nit lu muy wut ci nit mënu koo am lu muy wut ci nit mënu koo am da koy jaare ci soxnaam ndax gis nañ ay wali yoo xamante nii bi ñu leen bëggee yàqal mënuñu leen a yàqal dañ leen a jaare ci soxnaam nit ki loola yàgg na fi nit ñu bëgg koo fexeel mënuñu koo fexeel ñu jaare ko ci soxnaam waaye moo tax ñoom danoo def ci soxnaam ndax soxnaam du noonu ab jullit moom Zamhoon moom soxnaam ñu ni ko ñun de danañ la jox alal ju bari soo ñu rayalee Zamhoon mii loolu lañ ko proposé ñoom dañ ni ko boo ñu rayalee Zamhoon mii danañ la jox alal ju bari ndax wax dëgg yàlla ñoom xaw na noonu tëlle ci Zamhoon ndax xare na noonu moom diir bu yàgg te xam na ni kii mënuñu ko dara ñu ni ko boo ñu rayalee Zamhoon mii danañ la jox alal ju bari lañ ko wax mu ni man nan laa mën a kii nan laa ko mën a reye kii kay mënu ma koo reye comme que xeex naa yéen diir bu toll nii yéen mënu koo rey man nan laa koy mën a reyee ñoom ñu ni dañ koy xelal ni ko dañ lay jox ak buum ko dëgër boo fekkee muy nelaw nga takk ay tànkam ak ay loxoom ñun ñu ñëw rey ko loolu lañ ko wax soxna si nag jëfandikoo noonu dem wut ak buum ñoom ñu wut ak buum jox ko mu fekk ko muy nelaw mu takk ko bi mu ko takkee nag Zamhoon dafa yeewu daldi kii rek mu dagg mu ni ku ma takk mën ko man ni ko dama la doon nattu rek loolu la ko wax waaye nag ñoom ñu gis ni xëy na buum gi dafa gaaw a dagg buum dëgëru lool waaye ñu indil Zamhoon ñu indil ko lan ñu indil ko ak seen ñu indil soxna si ak ceen jox ko Zamhoon tëddaat di nelaw soxna si takkaat ko bi mu ko takkee mu yeewu daldi bifati ko mu dagg mu ni ko waa lii nag mu ni ko dama la doon nattu rek mbokk kam danga ko waxoon yoon wu njëkk wa rek Zamhoon nag xëy na xam na ndaw si ay pexeem ni ko xanaa xamoo ni man waliyu laa ci waliyu yàlla yi kenn du ma not ci mbiri àdduna lu dul sama kawar gii ndax dana waxoon ne dafa amoon karaw gu gudd goo xam ne di daan buubu moom la Zamhoon am wax
bi soxna si déggee loolu nag comme nga tudd na kawar gi rek soxna si dafa xaar ba mu nelaw mu dagg kawar ga dagg jubbu ya te wax nañ juróom-ñetti jubbu la woon mu dagg ko bi mu ko daggee jël ñaar ya yenn ya takkee ko loxo yi ci des mu takkee ko tànk ba woo ñee ñëw tàmbali nag ñu dikk nii dañ koy rey bi mu dikkee fekk fa mu ne woon ay kenn la comme ni mu amee fii rek ñu yeew ko ci kene yi tàmbali dagg ay ñaari noppam dagg ñaari bëtam dagg ay tuñam dagg aw làmmiñam ak ay tànkam lépp te boo fekk ñoom ñoo ngi fa yàlla wax yu ko foofa ni ko yow Samhoon loo bëgg ma defal la ko ñii Samhoon ni ko xanaa nga jox ma kàttan goo xamante nii su ma yëngatoo rek keno yëpp day baamu seen kaw day daanu seen kaw sama borom bi dara tëlul mi nga xam ne mooy faxaalu lima yurid mooy def lu ko soob jox ko kàttan jox Samhoon kàttan bi Samhoon yëngatoo keno ya yëpp dafa daanu seen kaw ñoom ñëpp faatu yàlla delloo ko ay cëram yam jëli woon ca moom ndax bi mu yëngatoo doona wax ni téeg ba rek moo daanu seen kaw lépp daanu seen kaw ñoom ñëpp faatu sama borom musal ko delloo ko ay cëram ñu ne ginnaaw loolu jaamuwaat na yàlla junniy weer di taxaw guddi yi di naafila di wóor bëccëg yi di xare ci yoonu yàlla bi mu waxee loolu nag saxaaba yi Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam seen bëgg lu baax ak seenu tiraanga danoo jooy ngir xemama am yool bi ni ko yaa rasulullahi hal tadri sawaabahu fa qaala sallallahu alayhi wasallam ni laa adri ndax def na am yool bi yoon sa son man di xawma ci dara fa la ko Jibril wàccee wax na ni foofu la wàcce Jibril wàccee wii saar ni ko yaa Muhammad a'taytuka wa ummatuka laylatul qadr fiha afdalu min ibadati 70,000 shahrin ne ko yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam yow ak saw xeet jox nan la laylatul qadr xam ni moo gën jaamu yàlla juróom-ñaar fukki junniy weer xoola mbokk yi Samhoon nettali nan xissa bi waaye ñu ne guddig laylatul qadr xissab Samhoon li muy yéeme guddig laylatul qadr moo ëpp daraja fuufu fii Samhoon li Samhoon amoon kon xam na ni guddi googa guddi gu màgg la ñu nettaliwaat ci xaddiis ñu ni ñaari rakkaa yu nit ki taxaw ci guddi laylatul qadr moo gën la Samhoon doon def ak saw xeet ak aw xeetam moo gën ci saw xeet yow yenn salaam ñu yor xare ñu yor jeesi di xare lu toll ni jamono ji waa bani Israël la doon xare ñaari guddi yu nit ki taxaw ci laylatul qadr moo gën loola wax na ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba ma demee ba nga xam ni dafa ab diggam dafa jigee jot wax na ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jooy jàq lool ngir génn gi muy waaj a génne àdduna ñu mel ni dañ koo laaj ni ko yow yonente sallallahu alayhi wasallam lii lan moo ko waral mu ni ana kan mooy jotale ab nuyoo bu jugee ci yàlla sama xeet yi loola moo tax mu jàq ñu ni ko yow yonente sallallahu alayhi wasallam bégal sa xeet wi jox nañ leen loo xamante nii moom moo raw loolu ndax jox nañ leen guddi goo xamante ni malaaka yi dañuy wàcc comme malaaka yi ni daa ñëwee ci yow jox nañ leen guddi goo xamante ni malaaka yi dañ ciy wàcc te mooy guddi gu tedd gi muy guddi laylatul qadar ku naan imaamu Razi dafa nettali ni bu fajar fenkee ci guddi laylatul qadar Jibril alayhi salaatu wasalaam day wax ni yéen mboole malaayka yi dem leen yéen mboole malaayka yi dem leen ñu ni ko waa Jibril dem leen arraxiil ñu ni ko yow Jibril maa sanaha Allahu bil muslimina fi haasihi laylati min ummati Muhammad ana lan la yàlla defal jullit ñi ci gi guddi ci xeeti Muhammad alayhi salaatu wasalaam Jibril ni leen inna allaha taala yanzuru ilayhim birrahmati wa afa anhum wa ghafara lahum illa 4 nafar yàlla da leen di xool ñoom xeeta Muhammad alayhi salaatu wasalaam guddig laylatul qadr ni leen yërëm leen jéggal leen ba mu des ñeenti kuréel
ñeenti ñi dong la ci dul jéggal. xoolal li mbokk yi lii kon tiraanga jure yi ngoog juddi goo xamante ni yonente yàlla sunu borom bu màgg mi day xool xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam yërëm leen def leen yërmande te kenn ko ne xam na ni yërmande yàlla moom ñëpp a ko aajowoo ni ko yonente sallallahu alayhi wasallam waxee woon njéggalam ñëpp a ko aajowoo ñëpp a ko aajowoo yàlla xool leen yërëm leen jéggal leen ba mu des ñeenti kuréel yi moom la yàlla dul jéggal ñu laaj ko ñu ko ñeent ñoo ñan la muy mu ni mudminal xamri xam ni waxul sax mushribul xamri kuy naan sàngara waaye ko saxoo xëy na xam ni ku daan naan nga sàngara sax ba bàyyi ko mën naa dugg ci njéggal googu waaye kuy saxoo naan sàngara sa borom kooku mu bokk ci ñi ni jéggal ak kan ak ki nga xam day dog mbokk ndax dog mbokk dafa baaxul alxuraan na ni wattaqullaha allati tasaaluna bihi wal arham ragal leen yàlla ci mbokk ndax yàlla da leen koy laaj ñu ni mbokk alal yàlla la képp ku ko dog yàlla dog la moo tax kuy dog mbokk moom yàlla yërmanam ju réy jooja ak xéewal gi muy defal xeetam Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci guddi googa kooku di ci bokk waaye ak kan ak ki nga xam ni daa tong mbokkam lu ëpp ñetti fan dafa tong mbokkam lu ëpp ñetti fan ñooña yàlla du leen jéggal am loo xamante ni sax dañ koo baneen xadis boo xamante ni dañ koo nettali jële ko ci Xabbaas radiyallahu anhu mu jële ko ci yonente bi alayhi salaam mu indi génn julli goo xamante ni nii ci guddi googu lañ koy julli te mooy nee na guddi googu ku ci julli ñaari raaka bu ne mu jàng ci Faatiha ak Lixlaas juróom-ñaari yoon ci guddik laylatul xadar bu sëlmalee mu jéggalu yàlla juróom-ñaar fukki yoon nee na taxawaayam booba daal du ca taxaw mukk lu dul sama borom da koo jéggal ko mook ay ñaari way juróom waaye sama borom yemul foofa ca loola de waaye day yónni ay malaaka ñu koy jëmmatal ci àjjana ay garab di ko tabaxal ay pale di ko dawalal ay dex te nee nan du génn àdduna mukk lu dul xéewal googu da koy gis xéewal googu ñu wax balaa génn àdduna da koy gis loola nettali nañ ko ñu ni xaddis boo xamante ni Xabbaas moo ko nettali kon mbokk yi loolu lu rëy la loo xamante ne ñaar rakaa rek ngay julli ca guddi googa def istixfaar juróom-ñaari fukki yoon ñu ne sa borom da lay jéggal sa ñaari waajur jéggal sa ñaari waajur waaye yàlla sa borom yëmul foofu waaye day yónni ay malaayika ñu lay jëmmatal ci àjjana ay garab yëmul foofu de waaye dañ lay tabaxal waxul ak kër waaye alxusoor la wax mooy ay njëndi ay pale dan la ko fay tabaxal yëmul foofu waaye dañ lay dawal ay dex ndax kenn ko ne xam nga ne àjjana dafa am ñeenti dex comme ni ñu ko alxuraan nettalee fiiha anhaarun min ma'in ghayri aasin foo xamante ni dex goo xam ndoxum ndox la wa anhaaru min labanin lam yataxayyar taxma ak dex goo xamante ni dexu soow la te caf ko gi du soppeeku mooy amul forox amul naneen wa anhaaru min xamrin lazzatin lishaaribiin ak dex goo xam ne dexu sàngara la wa anhaaru min asalin musaffan fiiha ak dex goo xam ne dexu lem la ñeenti dex yooyu moo am àjjana te wax na ni kooku sama borom dafay digal malaaka yi ñu dawalal ko fa ay dex te wax na ni balaa génn àdduna dana gis loola kon xéewal googu bokk na ci teraanga yi nga xam ni yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala da koo terale xeetam Muhammad alayhi salaatu wasalaam defal leen ko muy ngëneel lu rëy rëy muy guddi goo xam ne mooy guddi gi gën ci mboolem guddi yi bokk na ci loo xamante ni danañ ko nettaliwaat ci ngëneel yi bis boobu rek mooy loo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax te bu demee ci tafsir Hanafi dañ ko fekk muy yàlla day wàcc ci guddi dana wàcce ci guddig laylatul xadar yërmane joo xam benn yërmane boo xam ne da koy cëral mboolem jullit ñi li ko dalee ñi nekk penku ba saw yàlla da koy dañuy wàcc benn yërmane da leen koy cërale mu des benn yërmane boo xamante ni da koy desal ñi ko yow Jibril yaa rabbi balaxta rahmat Jibril mooy wax ne yaa rabbi balaxta rahmataka jami'al mu'minin wa baqiyat fadla yow yàlla jotal nga sa yërmande mboolem xeeta Muhammad alayhi salaam mboolem julli ñi gëm waaye nag des na benn yàlla ni ko benn booba def
wëlbati ko jox ko ñi nga xam ni dañoo judd ci bis boobu Jibril defal leen ko muy ay yërmande ñu julli ci julli moom julli ñi ak yéefar yi sax ba ci yéefar yi sax dañ leen ciy cëral loolu ñoo ne dañu mujj nag yéefar yi yërmande jooja lam leen di def mooy la leen di defal ñu mujj doon ay jullit doon ñu gëm yàlla bi sunu borom tabaaraka wa taala loolu lañ leen ciy defal ci yërmande jooja loolu lañ leen ci yàlla defal kon daal ngëneelu bis booba tedd na lool danoo wax ni Muusa alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ni jàng nañ ci alxuraan ñu ni wa kallama allahu Muusa taklima Muusa mooy ki nga xam ni moo daa waxateeg sunu borom xam ne bu nee kalaamullaahi rek tuddun dañuy xam ne Muusa la moom mi nga xam ne dalaa waxante yàlla dafa waxoon sama borom ma ne dama laa bëgg a jige muy ilaahi uridu xarbuka sunu borom ni ko jige ma de ñu koy def mooy ñi nga xam ne dañuy yeewu laylatul xadar mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw laylatul xadar di ko dundal mu waxaan ni moom yonent yàlla Muusa waxaan ni sama borom man de dama bëgg sa yërmande ndax waxoon naa léegi yërmande yàlla moom ñépp a ko bëgg mu ni ko sama yërmande de ci ñi koy moom mooy ñi nga xam ni dina yërëm miskin mooy ñi ñàkk mooy li olof yi wax ñi seen loxo jotu seen ginnaaw muy sama yërmande de ñeel na ñi nga xam ne dañuy yërëm miskin yi ci laylatul qadar ñoom laay jox sama yërmande yonent yàlla Muusa continuer yemul foofu ni ko yow sama borom dama bëgg bu may jéggi siraat mel ni ak melax xam nga ni jéggi siraat moom dégara yi bokkun am na ci ñoo xam ne dañuy mel ni façonnaaru góor am ñuy mel ni xebax xepp am ñuy mel ni melax yonent yàlla Muusa wax loolu yàlla ni ko man de dama bëgg bu may jéggi siraat mu mel ni ak melax yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ni ko loolu de ñi koy am mooy ñi nga xam ni dana saraxe ci laylatul qadar kon mbokk yi saraxe ci laylatul qadar bëri na lool yonent yàlla Muusa loolu la ko yàlla cërale loolu la ko yàlla wax ni ko loola daal ñi saraxe laylatul qadar ñooñ laa koy jox mu ni ko woon yonent yàlla Muusa continuer ñëw yàlla dama bëgg a toog sa kere àjjana yi ëllëg yomal xiyaam lekk ci meññat yi sunu borom bi tabaaraka wa taala ni koy loolu de ñi ko mën a am mooy ñi nga xam ni dañ may sàbbal benn sàbbal rek ci laylatul xadar ñi may sàbbal laylatul xadar daal ñooñu ñi nga xam ni ñooy toog sama keri àjjana ya di lekk ci meññat ñooñu laay jox loolu yonent yàlla Muusa continuer ni ko yow yàlla man de dama bëgg a mucc ci sawara ndax mucc ci sawara moom képp ko am ak ngëm rek xam luy sawara wala nga digg ci dara da nga ca bëgg a mucc mu ne ko yow yàlla dama bëgg a mucc ci sawara yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala ni ko loolu de moom ñi koy def mooy ñi nga xam ni dañ may jéggalu laylatul xadar ba suba laylatul xadar dañ may jéggalu def istixfaar ba suba ñooñu mooy ñi nga xam ni ñooy mucc ci sama sawara waaye yonent yàlla Muusa continuer di laaj sama borom ni ko man ne dama bëgg sa ngërëm ndax waaye yàlla ju ne dana bëgg ngërëmal yàlla ndax wa ridwanullahi akbar ngërëmal yàlla mooy li gën a màgg dañuy wax nit ki mën naa dugg àjjana te du am ngërëmal yàlla nit ki mën naa am lu ne te du am ngërëmal yàlla waaye ngërëmal yàlla moom mooy la gën a màgg wa ridwanullahi akbar yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ni ko yow yàlla man de dama bëgg sa ngërëm yàlla ni ko sama ngërëm de ñi koy am mooy ñi nga xam ne ni julli ñaar rakka ci laylatul xadar ba ndimee ba guddi laylatul xadar ñu julli ci ñaar rakka ndax nettalee naa léegi xadis bi nga xam ni wax na ni ku ci julli ñaar rakka ci laylatul xadar la yàllay defal wax naa léegi ci ginnaaw muy bokk yàlla dana la jéggal sa ñaari waajur waaye yëmul foofu waaye dana yebal am malaaka moo xam ne da lay jëmbatal ay garab ci àjjana di la tabaxal ay njénni te di la dawalal ay dex foofu te wax na ne nit ki balaa faatu dana gis loolu
dana gis loolu. ñu nettaliwaat ba ne nettali ni ñu nettaliwaat ni buñ àggee ci laylatul xadar asamaan sépp dañ koy tijj ma min abdin yusalla fiha illa jahala llaahu lahu bi kulli takbiratin xarsun shajaratun fil janna. muy buñ demee ba àgg ca guddig laylatul xadar asamaan si dañ koy ubbi, amul benn jaam boo xamante ni dana julli ca guddi googa ñaara rakkaa lu dul dañ ko ci defal kàbbar bu ne ca rakkaa yooyu dañ ko ci defal ak garab ca àjjana, garab goo xamante ni wax na ni ker yi boo ci doon dox téeméeri at ker ga du dagg, boo ci doon dox téeméeri at du tax nga jeexal ker yi. ñaari rakkaa yu nit ki julli ca guddi googa saabo def na ko ci may loolu. waaye wax na ni rakkaa bu ne danañ ko ci tabaxal ci àjjana loo xam ne durru lay doon ak yaakoot ak sabarjat ak lu aaya bu mu jàng ci aaya yooyu ca biir julli ga dal ko ci defal ndëpp mooy am mbaxana ca àjjana. jotaay bu ne ñu defal ko ay daraja ca darajay àjjana ya. sëlmal bu mu sëlmal ñu defal ko ci ay koddaay ci koddaay àjjana yi. ñu ni loolu képp koo xamante ni dangaa julli ñaar rakkaa ci guddik laylatul xadar def na ko defal loolu. xam na ni yii ay wurus lan wala ñun wurus rek lan ko mën a firee mooy durr ak yaaquut ak marjaan ak sabarjat ak lu'lu muy yu gànjaroo waaye rakka bu ne dana ko ci tabaxal ci àjjana ci loolu. waaye aaya bu mu ci jàng rek dana ko ci defal ndëpp ci ndëppal àjjana. xam ne bu doon faatiha rek lay jàng juróom-ñaari aaya yi aaya bu ne def na ko ci defal ndëpp mooy mbaxana ca mbaxanay àjjana yi. yëmuñ ci loolu waaye ndëpp ca ndëppal àjjana yëmuñ ci loolu waaye jotaay bu ne dañ ko ci def daraja ca daraja yi àjjana yi. xam ni àjjana yi daraja yi tolloowul ndax xadis boobu rek ñuy nettali ni ki nga xam ne ëllëg dafa mokkaloon alxuraan nun ko jàng wax iqra waraqi waratil kama kunta tartil fi dunya fa inna manzilaka hinda aaxiri aaya. ki nga xam ne dafa mokkal alxuraan ëllëg dañ naan ko jàngal di yéeg aaya bu nga mujjee yam daal mooy sa wàccuwaay. kon xam ne ni àjjana looy ay darajaat la waaye kooku wax na ni jataay bu ne ca jataay yi bi mu doon julli maanaam jataayu taaya bu ne def nañ koy defar daraja ca darajay àjjana ya. sëlmal gi ne ñu def ko ci ay koddaay yi àjjana. xam na ni koddaay yu moom jàng na ci alxuraan yalbasuna min sundusin wa istabraqi mutaqabilin. koddaay yu rafet yu gànjaru def na ko ci defal. ñu ni guddik laylatul xadar sama borom da ci wàcc ñeenti drapeau bu ñu tuddee liwaa'ul hamdi ak drapeau boo xamante ni drapeau yërmande la ñu ko wax liwaa'ur rahma ak drapeau boo xamante ni drapeau njéggal la ñu ko wax liwaa'ul maghfira ak drapeau boo xamante ni drapeau tiraanga la ñu ko wax liwaa'ul karama. drapeau bu ne dañuy wax ni day ànd ak juróom-ñaar fukki junni malaaka. drapeau bu ne ñu bind ca laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ni ku wax loolu ñetti yoon ca guddi googa sama borom da koy jéggal musal ko ci sawara tàbbal ko àjjana. kon mbokk yi guddi googa li nettali jëlee ci gaa yi baax ñi ak li nettali jëlee ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam rëy na lool. wali yàlla wi ni wax abi yazid al bustami siiw na ci wali yi la bokkoon. kana bu ñuy xool xamsatu rijaal dana fa fekk aw turam. moom nee na dafa gis laylatul xadar ak dundam ñaari yoon moo taxaw ci benn place te waxoon naa ko léegi te muy xaddis bi mi nga xam ni dandi na ngeen ko xool ci fukki fan yu mujj yi xool ko ci fan yu tool ya ñeena ñi mooy ñaar fukki juróom-ñaar. moom nee na bi mu ko gisee dafa tàbbi place bi mu taxawee mooy as-sabi wal asrin muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar. kon naan xaqaa'iqul anafi yi nee na laylatul xadar ay xarafam juróom-ñeent la. yàlla tudd ko ci alxuraan ñetti barab léegi nag loola boo ko xoolee boo ko divisé day doon ñaar fukki ak juróom-ñaar. moo tax ñu ni day doon ñaar fukki ak juróom-ñaar ci lay ñëw. ñu ne secret bi tax ñu nag ñu nëbb ko mooy lan mooy dañoo bëgg nit ki farlu ci ay jaamu yàlla ci mboolem guddi ramadaan yi. guddi gu ne nga jàpp ni tey laylatul xadar
gannaaw boo xamee dara lii la ci yàlla defal nit ki xam nga ni xayru min alfi shahrin kon da nga koy jéem a dàkk ko ci mboolem guddi ramadaan yi wala ñenn ñi ni da nga koy dàkk ci fani mujj yi fukki fani mujj yi dàkk ko ci bis bu set nga jàpp ni mooy laylatul xadar di ci def la nga ko waroon a def ndax danoo wax ni dañ koo nëbbu ci xeet wi comme ñi nga xam ni moom la nëbbee saahatul ijaaba yawmal jumaa bisub ajjuma waxtu wi ni nangu ñaan na nga xam ne dañ koo nëbb xam ne ñii nee na mooy ba imaam yéegee ci kaw minbar ba ñii mu ne bu imaam buy jàng bu wala daalin ñii ni mooy ginnaaw takkusaan wax ji bëree bëri am ca ñu ni nag dañ koo nëbb léegi nag loola xekkama bi mooy lan dañoo bëgg nit ki di farlu ci bisu ajjuma bépp muy farlu ci nangu ñaan ci ñaan yàlla ndax bisu ajjuma bépp boo ko maaso woon di ko ñaan yàlla ak di jaamu yàlla waxtu woowu di nga dajeek moom muy saaxatul ijaaba moo taxee ñu ne ramadaan gépp boo taxawee guddi yëpp di ci sonn di nga dajeek laylatul xadar ndax moom ala kulli haal du génn ramadaan ñu ni nag ba tey it dañ koo nëbb comme salaatul wusta nin ko nëbbee ci julli juróom xam ni ñii ni mooy waxtu sàngam ñii ni waxtu nàngam waaye daal nin ko nëbbee nee na noonu la nëbbee julli laylatul xadar ba tey it ismullahil axsam xam ni wenn tur wa nin ko nëbbee ba nga xam ni ñu néew la ko yàlla xamal noonu la nëbbee waxtu woowu ñu ni nag amul laylatul xadar wax nañ ni yonent dañ ni ma min laylatin ba'da laylatul xadar afdalu min laylatin nisfu saxbaan xam ne nisfu saxbaan ni mu tedd laylatul xadar moo ko gën a màgg ñu ne képp ku ci taxaw laylatul xadar comme saa mooy diggante bi nga xam ne sàmm bi day taxaw ratt ab gàttam diggante bu toll noonu ku ci taxaw di ko dundal laylatul xadar nee na loolu moo gën a yàlla nit ki woor diiru jamonom loolu moo gënal yàlla nit ki woor diiru jamonom yonent sa asalaam am na ci wax ne dafa giñ wala si baxasane bin xaqi nabiyan li xiraatin ayatan min qur'ani ahabu ilallaahi min an yaxtima fii xayriha min al-layaali nee na giñ ñaa ci yàlla mi nga xam ne moo ma yónni ci dëgg may def yonante nee na jàng ab benn aaya ci guddi laylatul xadar moo gën nit ki jàng ab kaamil ci laylatul xadar kon laylatul xadar mbokk yi ay ngëneelam rëy na lool dara jaamit rëy na lool ba mëni su ko wax xam ne kon nag dañuy ñëw ci tombum ñaare bi rek xëy na daanaka ñoom ñaar ñoo duggalante te mooy fukki fan yi mujj yi te mooy fukki fan yi mujj yi rek yi ci weeru koor xam naa bokk na ci mawdoo bi xëy na waxtu wi xaw nañoo jàtt nag waaye mooy fukki fan yoo xam ne fukki fan yu tedd la xam ni nettali leen rek ni alayhi salaatu wasalaam lim ko daan farloo amul lenn lu mu ci farloo lim daan farloo fukki fan yi amul leneen lu mu ci farloo te ne xadis boo xam ne muslim netti na ko bàyyi ko ci xadisu sayyidatina Aïcha muy kaana ali sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu fi l-ashr al-akhir min ramadan ma la yajtahidu fi xayrihi yonent sallallahu alayhi wa sallam daana farlu ci fukki fan yi ci loo xamante ni doo ko farlu ci la neen xam ne fukki fan yi lixtikaaf mënees na ko def ci at mépp waaye tàmm nañ ci ramadan ginnaaw ramadan tàmm nañ ci fukki fan yi mujj yi xam ni hadis boo xam ne Buxaari moo ko nettali muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam weer wi musaana dugg danaan takk ak séenturam comme nit ni ko baaxoo defee rek comme koo xamante ni day liggéey bu rëy laxasaayu ngir bëgg a góorgóorlu waxe ñaan sa salaam danaan takk ay ndiggam daawu ci yem foofu waaye dadaa yee waa këram ñëpp ñu bokk di dundal guddi googu dundal gu am solo gis nañ fii ñi ko ñenn ñi defee di def xiyaamu layli di taxaw di guddi julli muy woo mbooloo ñu mokkal alxuraan kenn ku ne nga sas ko dara bu kii taxawee jiital yi ñëw kaneen jiitalee waaye daal ñu koy def ba fajar jot rek muy xiyaamu layli mu doon loo xam ne lu bari ngëneel la te alxuraan netti nañu ko mina layli fatahajjad bihi naafilatan lak te bu demee ci masaalik sëñ bi wax na ci yu bëree bëri mooy di def tahajjud mooy julli goo xamante ni ay nelaw da koo jiitu loolu mën lañ tuddi tahajjud waaye daal li muy farlu li muy baax li muy tedd bëgg nañ ko lool ci weeru koor rawat na fukk fan yi mujj yi
kon dañuy wàcc foofu suñu kàddu di wax in uridu illa l-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. ñu ngi sant bu baax a baax nag di jéggale suñ sang yi fi toog ak suñu sëriñ si suñ sang yu baax yi muy sëriñ Mamoun ak sëriñ Cheikh Ndiaye Cissé xëy na bi ne tàmbalee duñ leen fi fekkul waaye ñoo ngi jéggalu baax kàddu yi ni yëkkati seen kanam ndax ñoom buñ toogee seen kanam moom diglu lan war a def di siyaar bu baax a baax sang yi ci fi toog yëpp di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi di ñaan sama borom nangu ñu ko te ñu yàgg koo defee nii sama borom gërëm lépp di ñaan borom barab bii rek ni ñu ko ubbee woon di ñaan sama borom yàggal ko fi te dooli ko ak wér dooli ko kàttan ba naar yu fas yéene liggéeyal lépp sama borom àggale ko jàmm di am mbégte bu baax a baax nag di am xol bu sedd ak xel mu soree sori ci barab bi ñu toog wax dëgg yàlla barab bi daal kawe na suñu dund lool def na ci suñu dund loo xamante ni moom duñ ko mos a fàtte kon di wàcc suñu kàddu rek di siyaarit suñ mu di jaañ meeg suñ maam Thierno Kanak jataay bi di leen ci jaajëfal bu baax a baax ci seen pëstéef ak seen taxawaay di leen ci jaajëfal di ñaan yàlla mi tax mu ngeen def mu fay leen. jërëjëf Cheikh Abdoulaye Niang waxtaan wi am na solo lool nañ ko teewee woon sax gis nañ ci lu kawe suñu njort ndax leeral nga ñu ci yu am solo lool leeral nga ñu ne laylatul xadr ñëpp dëppoon nañu ne ci weeru koor lay ne waaye wuute nañ ci kañ la nga xamal ñu ne day bis boobu yàlla dañu ko nëbb waaye nëbb gi doonu ne dañu ko nëbb ngir ñu bañ koo xam waaye dañu ko nëbb ngir ñu sawati jaamu yàlla kon loolu day tegtale ne weeru koor lépp weeru koor ak jaamu yàlla la nga xamal ñu ne alxuraan li mu ne laylatul xadri xayru min alfi sahrin ne kon xayrun la wax moo gën jaamu junne weer nga xamal ñu ne junne weer mi nga war toll ci at man mu ngi toll ci juróom-ñetti fukki at yu tegal ay weer wala yu tegal ay at nga xamal ñu ne benn góor yàlla gu baax gu nu doon wax Samhun mu doonoon ku bari lim daa def ci ay kiimaan moom la yàlla mayoon mu jaamu yàlla lu toll noone ci ay at saaba yi ñeew woon lool ci jëfinam woowee ba doon ngéeyoo am lu mel noone yàlla ak ni mu terelee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tax mu wàccee ñu guddig laylatul xadr xamal ñu ne jaamu yàlla ci guddi googee moo gën mbooleem la Samhun jaamu woon yàlla ndax Samhun lam jaamu woon juróom-ñett fukki at la yàlla xamal ñu ne nag jaamu yàlla ci guddi laylatul xadr moo gën waxul moo tolloog de waaye moo gën la wax kon nag loolu war naa tax ñu góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu yàlla ci laylatul xadr nga xamal ñu ni it yeneen yàlla Muusa waqante yooyee mu doon waqanteeg yàlla lu mu ko ci ñaan rek yàlla xamal ko ne ko loolee ñi taxawee laylatul xadr laa koy defal loolu it soññe la ci ñun ñi nga xamante nii am nañ yaakaar ne danañu fi fekk ñu yokk suñu jaamu yàlla kon daal dëgg-dëgg daal mooy waxtaan wi daal lépp rek rafet na ñu lay ñaanal yow si Abdou Niang yàlla yokk sa xam-xam yokk it saw fan ba lépp loo xamante ni yéene nga koo liggéeyal yàlla ci diineem ji nga am ji lu kawe sa njort xale yee mu la booleel nga leen di jàngal ak a yar yàlla defal la ci tawfeex defal la ci lu kawe sa njort ba képp koo xamal yàlla xamal ko képp koo yor yàlla tàggatal la ko ubbil la aw dënnam sol ci xam-xam te yaral la ko ba képp kuñ la joxit nga delloo ko ci jàmm mu dellu jëriñ aw njabootam jëriñ aw ñoñam jëriñ aw xeetam ñuy am mbégte lool nag ak kontante ci nii nga waxtaanee waxtaan wi day sag lool woote ci bërëb ñu tànn ña nga xam ne ñoo jaaroon ci bërëb ba kon yow dëgg la ci bërëb bii nga rootee lépp ci li nga xam waaye waa bërëb bii nag ñu ngi lay sagoo ndax wóor na leen ne fa nga nekk yi ñoom nga fa nekkal ndax lépp loo fay def lu ñuy sagoo lu nekk ñoom danañ ci sagu ndax foo jaar fu ne rek la nga fa taataan làmp lay doon boo xamante ni foo nekk moom ngay niitoo kon waa bërëb bi ñu ngi lay safoo bu baax te di leen ñaanal gudd fan ak wér ginnaaw loolu yi ñuy sant bu baax a baax suñuy jëwriñ ku mel ni sëñ Mamoud Fiq ak sëñ Cheikh Ndiaye
mel na ni ñoom bi ñuy tàmbali jotaay bi fekku leen fi waaye ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seeni wàccuwaay ndax ñooy sunuy jëwriñ ñoom lañu fi fekkoon ñu dalal ñu bàyyeekoo fi ñu ñaanal ñu ñëwaat fekkaat leen fi kon war nañu leen a sant ñoo fi nekkoon ba tey ñoom ñoo wéy di fi nekk ñu ngi leen di ñaanal lépp lu ñu fi root yàlla barkeel ko yàlla sàmm leen ñoom it te aar leen ñuy dellu it di ñaanal sunu sëriñ Cheikh Mahamadou Lamine Cissé sama borom piqaw fanam lool ba naal yi muy naal lépp sotti ci kanamam ci darajay Sëriñ Tuubaa ñu leen di xamal ne kon waxtaan wi ñu war a def samedi mu tollook ñaar fukki fan ak benn ci weeru koor sëñ Modou Guèye moo ñu ko war a defal sëñ Modou Guèye ñu gën koo xam ci Modou Guèye sëñ Modou Guèye sëñ Saalihu Sow moo ñu ko war a defal mu doon waxtaan woo xamante ni mu ngi ciy jàngale yar gi nu war a yar doomu jullit ñi yu jigéen ñi moom la war a waxtaanee ànd ci ak Ibrahima Guèye ñu gën koo xam ci Ibra ñuy sàkk waxtaan woowe képp koo xamante ni yàlla dogal na nga mën koo teewee rek na nga ko teewee bu soobee yàlla bu loolu jàllee it ñuy soññee bu baax a baax ci tegu xeer wi sunu sëriñ Cheikh Mahamadou Lamine Cissé di amal alxamis mu tombeek fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor mu koy amalee fële ci booru Touba Fall ñuy sàkku képp koo xamante ni mu ngi dégg suñu kàddu ñu ci sàkku sax teewaay képp koo xamante ni yàlla mën loo na dara ñu ngi lay sàkku nga dugal ci sa loxo ndax te xam ne lépp lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal ndax képp ku yàlla nee na képp ku ma lebal ku koy lebal yàlla lebal bu rafet yàlla dana la ko fay ba noppi fulal la ko te képp ku nekk nag sàkku na yàlla fulal la kon ñu ngi sàkku képp koo xamante ni suñu kàddu dana yegg ca yow nga bàyyil ñu xel bis boobee lool mu doon liggéey la boo xamante ni liggéey bu rëy la sëñ bi di ko liggéeyal alquran di ko liggéeyal it sëñ Touba di ko liggéeyal it jëwriñam jëm mi sëñ Saalihu kon ñuy sàkku képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu rek ñu ngi lay tàllal loxo bis ba nag muy tombeek alxamis ñu koy defee foofu ca Touba Fall fépp képp koo xamante ni yàlla dogal na nga mën a teew sàkku nañ sa teewaay képp koo xamante ni yàlla dogal na nga mën a teewal it sàkku nañ sa teewal bu ko defee ñu wàccee foofu kàddu yi di sant mbooloo mépp rek ci jiital ci sëñ Maam Cerno sëñ Modou Diagne ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal rek yëpp di taxaw lii di leen ñaanal sa borom defal leen ci barke defal leen ci ngërëm ñu jëf ji yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla boole ci seeni misaanul xasanaat ci barke alquranu karim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bu ko defee sëñ Mamour nga ñaan rek ñu daal di yeewee ko bu beneen yoon bu soobee yàlla